ñun ak commune bu tudd Benneville bu nekk France dañoo yàgg a jëfante am na léegi fukki at. affaire yi koom-koom bi nga xam ne mun nañ ko jëlee ci fiscalité bi li nga xam taxes yi ak impôts yi nga xam ne moom la ñuy fay. am na benn résultat boo xam ne moom mun naa ko citer suñu marché bi 30 000 francs la daan joxe semaine bu ne. léegi dem na ba lu ëpp fanweeri junni dem ñeent fukki junni xam nga loolu différence bu rëy rëy la te loolu ci secteur boobu rek am na secteur yu bari yoo xam ne ci façade maritime bi ci boori Mbodiène ak ci suñu société yi nga xam ne ñu ngi ci ak taxes yi nga xam ne war nañ ko am mu jëm ci eau wala électricité yooyu yëpp suñ ko xoolee bu baax daal am na luñ ci mën a jëlee donc loolu mooy li nga xam ne moo tax ñu daje pour waxtaane ko. pour que ñi nga xam ne itam su dee ni expérience boobu réussir nañ ko fii ci Nguéniène xëy na demain ci Diofior wala ci Joal wala ci beneen commune boo xam ne mu ngi nekk ci Sénégal ñu réaliser